قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجلن دي نيو di leen ziyaara ci weeru màgg wi ñuy bëgg a dugg ca mooy weeru tabaski ñu koy wax dil xijja. ñu ne woon dañoo am yéene insha allahu taala ñëw ngir fàttalante ak yéen ci ngëneelu fukki fan yu njëkk yi mu doon fan yu màgg ci lislaam, fan yu bari aw yiw, fan yu jullit bu nekk war a yittewoo ngir màng ci lu mu man ci ay tiyaaba. mbokk yi xam ngeen ne sunu boroom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind moo gënale ci li mu bind lu ko soob, noonu la gënalee ci nit ñi, gënale ci barab yi, gënale ci jamono yi. boroom bi nee na auzu billahi samil alim min ashaytan irrajim wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar ma kaana lahum alxiyaratu subhanallahi wa taala amma yushrikuun. nee na moom borom bi subhanahu wa taala mooy bind lu ko soob, waaye mooy tànn ci biir li mu bind gënal ca lu ko soob ca la ko soob. moo tax mu bokk ci bis yi nga xam ne am na ngëneel ak jamono yi nga xam ne am na ngëneel mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne wal fajri wa layaalin ashr wa shaf'i wal watr. mi ngi waat moom borom bi ci jamonoy fajar, waaye mi ngi waat ci fukki fan, mi ngi waat tamit ci li tool ak li nga xam ne dafa doon peer, maanaam ñaar. am na ci borom xam-xam yu bari yoo xam ne nee nañ layaalil ashr mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi weeru tabaski, fukki fan yu njëkk yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila allah min hadihi al ayaam al ashr. nee na amul bis yoo xam ne yàlla bëgg na ku ko ca defal aw yiw fu ko gënal ñu def ko ci fukki fan yii. fa qaalu ya rasul allah wala al jihaadu fi sabilillah. mu ne ko yow ki yàlla yónni, saxaaba yi ne ko ndax jihaad ci yoonu yàlla ci weneen weer ndax tolloo naag jëf ju ñuy def ci biir weer wi ca du jihaad. mu ne walal jihaadu fi sabilillah xanaa illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dalika bi shay. lu dul daal koo xam ne ba mu génnee ca yoonu yàlla dafa génn ak alalam ak la mu am lépp ca dara dellusiwaatu ci. kooku daal moom las munta gën jëf, doonte jëf dañ ko doon gam-gam leel dañ koo def ci fukki fan yooyu yi. li tax nag fukki fan yi bari yiw ba toll noonu mooy ne li ci daje ci xeeti jaamu yàlla dafa dajewul ci yeneeni fan yu dul moom. ndax ci bis yii ci la yawmu arafa nekk. te yawmu arafa am na lu ci yontu sasam wax ci xadiisu Aïcha radiallahu anha mu wax ne ma min yawmin aktharu min an yuctiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi arafa. mu ne amul benn bis boo xam ne yàlla dana ca goreel ci jaamam yi ab lim ci sawara lu ëpp li muy goree ci bisu arafa. mu teg ci ne wa innahu la yadnu thumma yudaahi bihim almalaika fa yaqulu ma araada haula. nee na bis boobu ci aw arafa sun boroom dana ci jege jaamam yi, waaye dana ci puukarewu ci kaw malaaka yi ci jaamam yi nga xam ne ñoo nekk ca pàkk booba di ko fa jaamu,
di wax moom yàlla ana sama jaam yi lan lañ bëgg tey ci man ma defal leen ci fukki fan yi ci la yawmu naxari nekk muy bisu tabaski ci yontu saa saa wax na ci ne azamul ayaami inda allahi taala yawmu naxri nee na bis bi gën a màgg ci bis yi fa yàlla nee na mooy bisu tabaski di yawmu naxar kon fukki fan yi ummahatul ibaadaat yi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi moo ci daje ca mooy koor sarxe aj makka ca loolu dajewul ci yeneen weer ak ci yeneeni fan yu dul fan yii kon mbokki jullit yi fan yii fan yu màgg la fan yu jullit bu nekk war a xëntewoo màng ci aw yiw la bokk loolu nag yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko boyal mu nekk loo xam ne lu jullit bi mën a def ci lu baax rek ci weer wii rek loola lu ñu santaane la lu ñu soññee la waaye jàpp nañ ne la ca gën mooy wala yi ci ëpp solo gën caa yaakaaru bokk na ci tuddi yàlla subhanahu wa taala màggal yàlla ci fan yooyu takbiraat yi nga xam ne moom lañ ci war a def ak tudd yàlla yeeg jéggulu yàlla yeeg julli ci yonent saa sallam lu ci waay mën a def man koo baril na ko def ku ci mën a sarxe na ko def moo xam ci fan yëpp wala sax bisu tabaski ba la ngay tabaskiyee sax nga génn ca sarxe day dugg ci biir jaamu yàlla ñuy def ci fukki fan yi at tawbatu nasuux tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala jéggulu yàlla ci ndax loolu ibaada la waaye daf caa am leneen lu ca dolli ko mooy sippiku ci ay bàkkaar loolu it lu yaakaaru la ci fan yi ku mën a aji màkka dara gënta rëy ci fan yi dem aji ji màkka nekk fa ca bara ci jamono yi nga xam ne ci lañ fay def di def sha'air yu màgg ya nga xam ne mooy tawaaf baytullahi alxaram sa'yu bayna safa wal marwa ñooñu tamit ña ko yàlla jagleel ñi ngi ci yiwu màgg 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 tasaare xam-xam ak jàngale diine ci jamono jii moom it lu am solo la ndax ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk rawatina mu bokk ci yi nga xam ne dafay des nit ki tiyaaba ja di ko fa fekk ca fa mu tëdd ca bàmmeelam ginnaaw bu génnee àdduna kon yiw wu ci nit mën a def daal na ko def ku ci mën a dimbali nit kuy def aw yiw na ko def moo xam koo xam ne da ngay joxe ay ndogu la ci ñi nga xam ne yënga ne dañoo woor wala ngay sarxe wala ngay leele wala sax nag ngay def qiyaamul layl guddi yi loo ci mën a def ci ay rakka lu baax la waaye ci kaw rek nga def ko mu nekk lu ñu boyal bu ca tënku ci genn anam gudul rek jubloo amal jaamu yàlla gi kon daal mbokki jullit yi ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali di laaye biir suñu bopp di leen laaye biir ñu góor-góorlu ci fan yi ndax borom bi subhanahu wa taala moo baaxee xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay mawaasimul xayraat maanaam ay teret yoo xam ne jullit bi da ciy mën a dabu lu baree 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 bari da ci mën a profité yokk lu baree bari ci ay tiyaaba ca xikma bi ci loolu comme ni ko borom xam-xam yu bari waxee mooy xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekk xeet woo xam ne gudduñu fan lool ndax Yonent sax nee na ñi ci ëpp ci xeet wi ñooy du ñu weesu juróom benn fukki at ak nangam kon loolu li muy tekki mooy xeet wu gàtt fan lañ xeetu njëkkee da nga gis ku daan jund téeméeri at ak juróom fukk ñaar téeméeri at ba sax am ci ñuy jund lu ëpp loolu kon ñooñu loola profité nañ ci ba mën caa def ay jaamu yàlla ña ca jaamu yàlla ña ca bëgg a jaamu yàlla ñun sunuy fan guddut lool waaye nag yàlla weccee nañu ci sunu gudd fan sunu ñàkk gudd fan googu ay jamono yoo xam ne mën nañ caa profité ba dab ci ña nga xam ne ñoo amoon ay fan yu gudd ci seen wàllu jaamu yàlla xool leen lu mel ne laylatul qadr laylatul qadr borom subhanahu wa taala nee na xayrun min alfi shahr waxul na ñoo tolloo de léeg-léeg sama yenn mbokki taalibe yi mbokki daara yi dana nga dégg ko naa la ñoo tolloo waaye def na la moo ko ëpp ca loolu boo ko xoolee ci calcul jot lay jox lu tolloo 83 ans maanaam juróom ñett fukki at ak ñett jaamu yàlla goo jaamu yàlla ci laylatul qadr ci yàlla nangu ko moo ëpp tiyaabay jaamu yàlla goo xam ne def nga ko ci juróom ñett fukki at ak ñett ci loo xam ne lu yàlla nangu la subhanahu wa taala kon tey yow jullit bi bu dee fekk nga yow ay laylatul qadr yu bari loolu ñaata at la lay tollool yàlla rek moo ko xam ni ki noonu yeneen ayyaam yeeg yeneen ashhur yeeg yeneen munaasabaat yi nga xam ne
mi ngi ci at mi borom xam-xam yi bind ci ay téere yu bare bari bu ngeen delloo ci téere bi di Lataaiful Maarif bi nga xam ne moom la al imam ibnu Rajab al Hanbali bind da ngeen ca fekk mboolem at mi yëpp bépp mawsim wala bépp bis wala bépp munaasaba boo xam ne am na lu ca sharia wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ñu war ko caa def ca muy ay pàggutéef ak ay tatawuaat yoo xam ne jullit bi da koy dollikoo ci ay tiyaaba yaa ngi dégg loola dana ko ca fekk insha allahu taala kon ñi ngi ñaan borom bi yàlla ñu yàlla defal tawfiix ba fukki fan yu njëkk yii ci weer wii luñ ci ñu mën cee góob yiw bu baree bari def ci ay jaamu yàlla yu bari ci yàlla nangul ñu ko subhanahu wa taala ca fulal ñu ko hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين